man xam naa ne moom dégg ngeen lu ne mais xam nga dafa am loo xamante ne day diis ci nit ki pour nga wax ko problème bu ma jaaxal la te problème bu yàgg la man ma nekk koo xam ne damay sëy dama am jëkkër damay sëy donc depuis bi ma sëyee ba léegi la problème yi commencé boobu maa ngi am ay 22 ans yooyu ci la problème yi commencé dama sëy rek commencé di gént yu kenn xamul di gént su ma tëddee duma nelaw may gént ay gént yu bizarre ay mbaam di ma dàqeek ay xaj di ma dàqeek xam nga di tiit su ma bëggee jàppanteek nelaw di tiit donc bi yooyu amee ma commencé di tiit yooyu man nag xawma ko woon xawma lu mu doon ba mu jóge daal ma sentir ne tiit boobu bu continuer bu yàggee rek damay sentir ne am na kuy sëy ak man su ko defee bu sëy ak man ba pare ba bàyyi ma rek ma daal di yeewu ma tëdd ma yeewu ma ne waa sama xel ma ne waa lii lan la damay xool duma gis kenn su ma jàppante waate ak nelaw mu commencé waat di sëy ak man boobu mu jóge nag affaire bi nag di dem amul bëccëg nag amul guddi man daal heure bu ma tëddee ne damay dallu nelaw yi ñëw des fois nelaw bi sax du xóot damay jàppanteeg nelaw rek loolu ñëw te duma gis kanam duma gis nit duma gis kenn man daal dinaa yëg ne li may tiital sama bopp bi daal lay nekk di ma tiital may tiit sama fit bi di maas mais duma mën a yeewu mais nag duma nelaw à 100% gis nga heure boobu di man li may dal noonu ku dugg ci néeg bi dama lay yëg duma mën a wax ku wax li ngay wax dama koy dégg mais duma mën a yeewu mais day fekk moom moo nekk ci man il faut mu sëy ak man ba pare toog maa bàyyi su ma bàyyee nag ma yeewu wala instant boobu fekkee nit laal na ma man dinaa yeewu mais ñoom dañuy gis ne man dama tëdd nelaw fekk man maa ngi bërti ak moom te kenn du ko xam donc may dund loolu di dund loolu ma wax ko sama yaay parce que sama yaay nekkul Dakar ma dem foofu ma wax ko sama yaay na ma loolu de xam naa sa affaire u jëkkër yi la ma ne ko sama affaire u jëkkër yi dañuy bëri ay rab ak ay tuur ma gën a tiit nag ma ñëw bi ma ñëwee bon suñu kër bi ma nekkoon am na benn xale bu góor bi fa nekkoon dama wut yoon pour dem France donc mu nekk foofu maa ngi moom miinante war nañu ma dem ma expliqué ko kooku bi ma ko expliqué kooku nag kooku ne ma fekk wax naa ko aussi sama jëkkër ma ko waxee sama jëkkër moom tam wuyu ma dafa noppi rek faalaw ma daal bon ci laa ko waxee nag xale bu góor boobu ma ko waxee xale bu góor boobu kooku ne ma loolu moom doy na waar di loolu lan la man ko xaw ma lan la man ko mais chaque jour que jël fee loolu moo may dal amul guddi amul bëccëg mu ne wax nga ko sa jëkkër ma ne ko wax naa ko mais wuyu ma wax naa ko sama yaay tamit mu ne ma sama affaire yu jëkkër yi la man xaw ma lii lan la ñemeetuma sax tëdd ku ne ma man ki ma jàngal alxuraan léegi dinaa la yóbbu foofu ñu dem comme sama jëkkër dafa compliqué ma xam ne su ma ko waxee de mën na maa tere parce que nit ku compliqué la ku compliqué soo waxee aw nii moom day wax aw na le donc ma dem suñu kër parce que benn néeg lañ fa amoon ñemeetuma si néeg bi man daal ma commencé nag ma di ma tiital nag même bëccëg bi su may togg nii sax aw ma woon waañ ci biti laa doon toggee su ma toogee di togg bu nit waxee samay ginnaaw sax damay tëb donc su ma paree li may def bu ma duggee sama néeg may nekk di waxtu man kese di tiit man daal ma mel ni comme ku dof ay ma mujj gi man su ma xëyee rek buy xëy dama koy naan déposé ma suñu kër lan la lijjantiwul sama problème